maanaam jëwrin yi ñi nga xam ne ñoo doon def dogi zikr yi dama bëgg kuréel gu ne ña ko jiite ci wàllu ñi doon saytu wàllu dog yi ci culturel bi ñu ñëw fii dama bëgg a xam jëmmi culturel bi seen dog yi ñu def nu mu toll ñenn ñu ne ñëw waxal seen bopp seeni dog nii kenn ku ne rek kuréel ga ña saytu dog ya mën nañoo ñëw waxal ko seen bopp mu bañ a yàgg nag aco ku ci ne fu sori buy ñëw ñu may ko yoon rek ñu fas yéene na jébbal li mi nga xamante ni aco nañ ko may déglu kuréel gu ne kenn moo fay ñëw wax liñ def ñoom ci ay dog ñu fas yéene na jébbal li mi nga xamante ni waa daayira Mawridul Zaman bu Cheikh Ahmadou Dame Fatim Mbacke ibnu Serigne Aïdara Mbacke amal nañ ko ci bisub màggal gi baatu Allah 57 000 kaamil wàcc nañ ko ñeenti yoon laa ilaha illallah def nañ ci 18 millions 765 311 laa ilaha illallah muhammad rasulullah def nañ ci 10 000 salaatu ala nabi def nañ ci 571 022 astaghfirullah def nañ ci 875 820 tofatu def nañ ci 690 sindiindi def nañ ci 438 yaa seyxanaa cerno def nañ ci 50 madal xabiiru lisaanu sukuri def nañ ci juróom maanaam 5 mafatihul bishri def nañ ci benn wakaana xaqan def nañ ci ñaar mooy bu naafi def nañ ci ñett ñoo ñana daayira Minanul Baaxil Xadim kii li def nañ tofatu waaw 5545 kii sindiidi 1333 wakaana xakkan 1100 maraaxib jaalibatul maraaxib 107 mawaahibu 50 muxaddamatul xidma benn muxaddamatul amdaax benn nuur daareen 18 Minanul Baaxil Xadim benn lam yabdu 1111 sakur raafi 500 wala xadd karam naa 16 mafatixul bisri 130 madlabul fawzayni 107 madlabu shifaayi 356 taysirul asir 26 baxbaxa 2 jawartu 334 astaghfirullah alazim mawaatu 2684 ahmadu mooniyal 11 rabbi 1233 bismi ilahi fini 19 allahu min kulli karimin akramu 20 yaasin 100 ko kii alxuraan bi kaamil 2 wasilatul bon waaw ñaari kaamil wasilatul bon 6 bi baat bi def nañ ci 23 millions 150 mille 60 addiyee Seydina mu karam waaw góor loolu li muy wane mooy newule woon ca dal ya di xaxaloo ka takkantey ngoroo ka caaxaan waaw kuréelu ëxlu zikr waa kër Serigne Xaas Mbacke def nañ ci laa ilaha illallah 2 millions 124 mille istighfar 54 mille salaatu ala nabi def nañ ci 54 mille laa ilaha illallah muhammadu rasulullah 54 mille faydul arifin jàng nañ ci 100 jaalibatu marahib juróom waaw góor ñaanal Cheikh Aïdara Mbacke mu yàgg fi lool te yéen ngeen yàgg fi lool te wér amiin amiin yaa rabbal aalamiin bismillah daayira Fatihul Fatah sëñ Aïdara Mbacke bu secteur Wakaam laa ilaaha illallaah rek lañ def biir 10 millions 10 millions laa ilaaha illallaah waa leen góor daayira Miftaahul Falaax marché bees basmala 116 000 salaatu ala nabi 222 700 istighfar 522 000 laa ilaaha illallaah 678 244 astaghfirullah bihi 380 mawaahibu 7 tuxfatu 77 matlabul sifaay 8 jëzbu 7 doan waxee la 3 mafatihul bisri
1 muqaddimatul amda 7 jawartu 4 bismillah ikfini 1 waqaana xaqan 66 siddiidi 47 matlabul fawzeyni 4 matlabul taqabuli 3 walaxat karamna 7 limaahin basir 4 raaya 4 jannatul aliya 4 minanul baaxil xadim minanul baaxil xadim 1 tanwiiru sudur 2 waduudu 2 wasilatu rubuux 1 muqaddimatul xidma 1 taysiirul shiir 1 nafaani 100. Riyadu Solihin daara sëñ Maam Cerno Mbàkke waajale nañu màggal gi ci li ñuy jiitee mooy duwaawu haydala bi def nañ laa ilaha illa allahu la maabuda siwaahu 1 million laa ilaha illa allahu irhamni biha dunyan wa oxran 1 million laa ilaha illa allahu ilahu kulli shay'in 1 million laa ilaha illa allahu laqini biha kalimata shahadatin 1 million te dañ koy fas yéene àggale na ba keroog kii bi di mat insha allah loolu moom lañ waajalee màggal gi bu fekkee ci journée bi ñu xëyee def nañ astaghfirullah bii jàng nañ ko 70 wàccee benn kaamil alquran def tuhfatul mutadarri'in jàng nañ ko 112 mawaahibu naafi' 11 wa kaana haqqan juróom-ñaar 7 ikfini 7 taysiru asir benn sindid 112 minanul baaqi qadim benn shakuru rafi' 28 ci ngoon gi tamit am nañ fa panel boo xamante ni ci ay thèmes lañ fa doon fa waxtaanee solos ndaw si nga xam ndaw li nga xam daa bëgg a tabax boppam moom am royuwaay ci soxna yi jël nañ soxna Faat Isa Diop ci góor yàlla ñu jëlee maam Cerno Birahim Daamal Daaru kon loolu moo nekkoon bisu tey wasalaamaaleykum. daayira Ansaaru alal Haq waa kër Cheikh Ahmadou Dame Faty Seck def nañ kaamil 4 benn Fawzeyni Matlabul Fawzeyni 21 Tuxfatu 147 wa kaana xaqan 47 Jaalibatul Maraaxib 21 Duwaaw Xaylala 21 laa ilaaha illallah 46382 salaatu ala nabi 13398 laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah 15000 basmala 14000 muqaddimatul xidma 7 nuuru daareeni benn. waaw góor waaw góor. Ansaaru alal Haq faydu Kër Massar soxna Mariama lii nag wàllum soxna yi rek la am nañ 250 si ndiidi. ñoo jage micro bi. am nañ 250 si ndiidi. Duwaaw Xaylala 2945 Tufatu 313 Rabbi 244 Madal Xabiru 3 Wakaana 28 7 Jalibatu 1 Jawatu Muayibu 4 Astafurlah bihi 244 Allahu min kulli karimin 24 Muayibu 2. waaw leen Kumba waay. asalaamaaleykum. waaleykum ñu doon jàllale li mi nga xam ne si ni soxna yi ñoo ko barkeeloo ci màggalu Daarul Muxti gi. waaw. kalima yi nga xam ne si ni soxna yi barkeeloo nañ ko mi ngi toll ci 7 millions 34 mille 31 ñu barkeeloo ci duwaawul Haylala bi 2945 ñu ngi tubaat bu baax Mbàkke Balla. waaw leen Kumba waay. waaw moom day am na lu mu jàngale dafay jàngale rekk ne ay tuut tànk ngeen ay soxna ay tuut tànk ngeen ay xale yu góor waaye yéen bokkuleen ak kon ñi cenc maayin yéen dafa mel ne bu ñu xam da ngeen a overdose ci turu yàlla am na koo xam buy overdose moom ci drogue lay overdose yéen ci turu yàlla ak xasiday sëriñ bi ak alxuraan ci ngeen di overdose te it li day firinde yéen a nga ca waañ wa di def li jigéen ñiy def ci wàllu togg ak yàq ak dënale waaye teewul li ngeen am ci jot lu néew néew yéen a ngi jël seen kurus di tudd yàlla ah kon firnde bi rek mooy su màggal amut fii màggat amut fenn fii ba mun màggal fenn amul màggal bu ngeen amul màggal kenn amu ko ndax màggal bu ñu ko jàppee lekk ak naan kese li ngeen añee woon avant ngeen di reer rees na li ngeen reeree woon bala ngeen a ndékki mu rees
kon bernde bi bu yemee ci dugub akum ndox wàcc ngeen seen alal waaye fekkee ne bernde bi nag dafa jàll ba laal ruux foofu lay amee sens te ñu fi daje ñépp xam nañ ne li ñu fi dajale du lekk ak naan waaye spiritualité bi nga xam ne moo ñu fi dajale kenn ku ne am lu muy dund ci digganteem ak boromam mu leer ko daññee ne Serigne Touba moo ko jokkale ci digganteem ak boromam muy fuglu leer googu di ko topp ba ñëw loolu xëcc ko ba indi ko Daarul Muxti mu leer ko ne kim fi fekk si moo ko fi ngir jëm yàlla daw li ci doxoy biddeef yi ak jéem a jot ci li ci loxoy boromam moo ko indi woon ci pàkk bu tedd bi ñu ñëw nag wuy si ko ne ko dañ koo ganee si buñ fi ñëwee def fi lenn lu yàlla gërëmut mbaa ñu wax ko fi ameel nañ borom pàkk bi xàq ndax ku daw Dakar ak péex ma daw Ndar ak péex ma ñëw ba ci mbóoya mii yàlla ngay wut kuy wut climat bu baax dëgg doo sañ ci suñ dëkk ba wedd yi amul climat bu doon lu neex ci yaram rek la ñuy wër dañuy seet dëkk yi baax climat ñu wàcc fa waaye ñoom bi ñu ñëw fii daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi ak gën a mën a sori nit ñi ngeen mën a defar seen njaboot yi kon su ngeen ñëwee def lii ngeen def ci dëkk bi sunu xol sedd na jombut dana am ñu yaroo ci dëkk bi wala ñu màggee fi ñoo xam ne na seeni kilifa bëgg ñu melu nu ni amuñu jot gii ngeen am sax far bay wax ay tudd yàlla yu yegg ci million wala am na ñoo xam ne sax nit ñu baax lañu am na jëmm joo xam ne sama xarit la fii la dëkk ci dëkk bi dafa ma laaj ay dog ma jox ko ci par téléphone yónnee ko WhatsApp mu xool ko yónnee ma ñaari vocal ne ma xool naa ko waaye sama dëgg ak sama aqulay taala man junni bu mat képp pour ma def ko ci wird dafa jafe ci man daa bari ci man mu ne ma te bëgguma laa wax naka su dul noonu ndax toog di wird lu jege juróomi junni moom ak i fukki junni mënuma ko waaw xam nga daa wax dëggam ne ma sa donge yi koy def de wax na ñu di ma ñaanalaale ndax man mënuma loolu daa baax te dëggu waaw kon lii ngeen def dañ leen cee tarbiya moo tax mu tudd tarbiya suñ la ci nampatalut xiirtal la ci di la ci nargan doo ko def parce que seytaane ak sa bakkan moo la koy tere waaw kon nag jërë ngeen jëf waaw nañ ci fasaale kilifa diine yépp ak réew mi ak ñi jiite réew mi ak ñi dëkkee réew mi yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci réew yi ñu dëkkal def ko ci àddina bi yépp alam islamiya